ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani nawir janani safi amani wajid baraay barki maam Cheikh Ibrahima Fall. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy teewlu si Lamp Fall ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax tey ñaanal Serigne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi fi Cheikhul Khadim suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wër tey beral nuyoo ak ñaar Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi toog jotaay maam Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi loolu tamit ak wër di ñaanal Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou Mbacké suñu borom kattanal ko te yàggal ko fi lool ba yéene bi maam yéene liggéeyal ko maamam ju tedd ji Cheikhul Khadim mu defee ko nu kawe njortam te ànd ak mbokki taalibe yi xam ngeen ni mbokk yi am lu jafe te jàppandi ci sang bu tedd bi di Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou kenn dootu ko présenté ñëpp xam nañ ko ci yoon wi ndey xam nañ ni maamam rek moo ko ñor tey jii nag fii ci Touba Mbour kër Serigne Alaaji Mbay Sey Ñang ci ngan gu am solo gu mu ko doon defal ànd ak nag sunu jëwriñ sunu magum taalibe sunu Serigne Gana Messere Maxtaar mu baax mi nga xam ne léppam Serigne Touba la Serigne bi ñu am tawféex ak Serigne Mamour Ndaw Baye Fall ni ñu koy àndee saa su ne mu fas yéene ñu laa biire ci jotam ñëpp xam nañ ni ñàkk nañ jot lool macha allah waaye moom ku ko woo Serigne Touba xamatul ñàkk jot googee fas yéene ko ànd ak ñun si cosaanul yoonu murit ci taarix bu boo xëy ni mbokk yi bu ñu ko dégloo incha allah dinañ dégg lu leer nañ mbokk yi kon di ko santaat bu baax a baax te di ko dollee ñaanal Serigne Mamour Ndaw Baye Fall incha allah nuyoo bàyyi kàddu gi Serigne Gana Messere Mokhtar mu ubbil ñu Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou incha allah waxtaan wi nga xamante ni mun nañ ni exclusivité la incha allah ci Lamp Fall. jërëjëf sëñ Alioune Badara ci kàddu yu am solo yooyu noo ngi santaat bu baax a baax sunu kilifa bu baax gi di Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou ñaan sunu borom mu dolli ko kàttan ak wér bu baax a baax di ko jot leen ziyaarum nag mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Mbaye Mouridina di sant bu baax a baax tey ci jotaay bi di ziar Serigne Gana Messere ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp. ni nga ko waxee rek xam naa ne dañuy daal di jox kàddu gi sëriñ bi sàkku waxtaan ci lenn ci cosaanu yoonu murit waaye li nga xamante ne bii sëriñ bi daana ko jàngale te mag ñi nga xam ne ñoo ko njëkk a topp ca Mbàkke Kajoor ba tey jii fii yoon wi toll lépp ay leeral incha allah ci kàddu sëriñ bi di sàkku rek mboolem ko fu teew itam mu ànd ak teewlu ñu déglu sëriñ bi jox kàddu gi Serigne Gana Messere mu dalal sëriñ bi ñu mën a tàbbi ci biir waxtaan bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ni seetaan ak fu ñu mën a nag ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara bu baax di am mbégte ci jataay bi nga xam ne dañu ko seq ak Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou jataay bi nga xam ne dañu ko ànd ak Serigne Alioune Badara Ndim ak Serigne Mamour Ndaw ñu koy taxawee waxtu wu nekk tey jii nag ñu am tawféex yi ànd ak Serigne bi ñëwoon fii ci Mbuur mu am taalibi bu mu doon seet si muy Serigne Alaaji Ñang ñu yendu fee jàng xasaayit jàng alxuraan waxtaane fi Serigne Touba bokk yi sàkk woon nag ci Serigne bi mu indilaat nu ak fàttali ak nafar ci njëlbeenu yoon wi ci wooteb sëriñ bi ak wuy si gi nga xam ne mag ñi wuy si woon nañ ko mu nekk ab fàttalee nekk it ab bind boo xam ne ndaw ñi jóg am yittee gëstu yoon wi tam ñor leen man cee yóbbaloo ndax kenn ku ne xam na ne Cheikh Abdou Samad ab delluwaay la ci yoon wi ci koo xam ne dafa jóg ngir di gëstu ci xam doxinu sëriñ bi ak doxinu mag ñi àndoon ak ñoom lii yitte yi di bari mu xat-xat xam ngeen ne dafa jàppee moom toog ci toolub Serigne Touba bi ni bu jihaad woote woon na mu war a jóge taxaw yor jeesam taxaw ca xare ba noonu la jàppe yitteem jàppe ko aw doxiinam ba boo ko xasee tudd Serigne Touba rek tudd lu jëm ci jàngale yoon weeg lu ciy laabiire nit ñi dootu yëg coona dootu yëg it xataayub jamono ci moom loolu it kon bokk yi luñ ci am ñu xam ne xataayub jamono la ci moom waaye Serigne bi danañu ci diggaat yeneen jataay yoo xam ne danañ ko ànd ak yéen ngeen ànd ko su Serigne Mamour ak sëñ Aliou kon Serigne bi bokk yi daal li ñu bëgg tey ñu laabiire leen ko dimbali leen ci mooy fàttali leen woote Serigne bi
ba mu jotee ndigal lu bàyyi ko ci boromam jaar ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci rabbi ashaabaka bil himma nu sëñ bi wootee woon ak nañ leen wuysee woon. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. noo ngi leen delloo nuyoo ni ko sëñ Gana waxe bokk yi fi teewal télévision ak rajo Lamp Fall te sëñ Aliou Thioune ne ca bopp ba ak mboolem ñu seqal liggéey bi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant ci taxawaay yi ñuy taxaw ci liggéeyal sëriñ bi ci télévision boobu yi ñu nekk di delloo ay laaj sama kem kàttan ak kem sama xam te dogal ngànt yi ci lépp lu ma ci juum ku ma ko gën a xam tellement gàgganti gannaaw sama nuyoo ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ñu fi toogee jotaayub Cheikhul Khadim di ko ziyaara te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ba mboolem lim yéene liggéeyal sëriñ mu def ko ni mu ko bëggee. waaw yoon wi moom dafa mel ne noonu nga ko waxee dafa mel ne sëriñ bi amul lenn lu mu sos dafa yeesal rek teg jiit la def waaye amul loo xam ne da koo dolli ci diine ji wala da koo sos ci diine ji waaye dafa yeesal diine ji. lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-gharra wa inni ahmadu wa bi yujaddidu sabil bilaa idan aw alami. kon solution bi mu indi mooy yeesal te du génn jeesi bilaa idan aw alami kenn du noonu su morom kenn du mere kenn ay metti du am waaye ci xalimaam lay fab ak ciy junjam ak ciy waxam ba jubbanti ji nit ñi ba woon leen yàlla woon leen sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax ci bi mu nekkee ci Mbàkke Kajoor donn waajuram Sëñ Mbàkke Mor Anta Sylla ci njàngale ma te teel na koo donn ci biir daara ja ay at Sëñ Mor door wàcc liggéey te ba mu wàcc liggéey it doyloo gum ko doyloo ak xam li suñ borom def ci moom moo tax mu woo ko cig wéet ne ko Amadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko ñaar rek laa lay ñaan waaye bala maa jàll ci li mu ko ñaan nag dama lay wax kan mooy Sëñ Mor Anta Sylla Sëñ Mor mooy ki doon bokkum ñu baax ñëpp waaye bokk ñi ëpp xam-xam ci Sénégal yor université bi gën a mag ci Sénégal gox yu ne nit di fa jógee di jàng sa xam-xam ci moom ci turux yëpp ak ci xeet yëpp ba sëñ bi ne ko ayaamam baxal ahkaami loolu ko Sëñ Tuubaa wax ayaamam baxal ahkaami yaa xawsa dilliili ayaa xarmu yaa naamuusu yaa xutbu zal jiili kon dara jaam foofu la toll kooku du bëgg dénk bopp sëñ bi foofu la toll mooy xutbub jamonoom mooy xettilikaayu way réeri jamonoom mooy sangub jamonoom waaye xam li yàlla def ci doomam ji moo tax mu ne ko dama laa soxla ba ñu wéet mu ne ko ñaar képp laa soxla mu ne ko waaw mu ne ko damay bëgg a dem te bëgg nga dox sama digg ñaari malaayika yi ndax ragal naa leen te bëgguma leen a gis mu ne ko danaa dox sa digg ñoom doo leen gis bi gis mu ne ko sama njaboot gi dénk naa la nga taxawal ma ci ba du ñàkk barke te duñ dem sawara mu ne ko insha allah ku ma ci déggal du la dal kon nag Sëñ Mor day mel ne joxe boppam moo ko jëkke ndax joxe sa bopp weesuwut li kon sëriñ bi yàlla da koo jagleel loo xam ne mësumaa dégg ci jamono ku mu ko jagleel sa baay gëm la dénk la boppam fa mu jëm Sëñ Mor borom saam mi daq jaamu yàlla ci réew mi jébbal la boppam dénk la boppam jox la léppam say mag gëm la say baay gëm la say rakk gëm la ñëpp gëm la loolu Sëñ Tuubaa rek am waaye nag bi mu donnoo daara ji booba daara weesuwut da ngay xëyal sëriñ bi
ba ngoonee nga dem taxani jàng njël jàng marax ba bayal ko mu sàq mi cere lay dundal la ngay bay ko si ne ci gerte mooy rënd yi loolu mooy daara yi normal yi nga xamoon lim lay jàngal it du la forcé ne faaw nga jëfe ko bu la jàngalee alxuraan it bu la jàngalee xam-xam bindi bi la lay jox du ko toppaat sax du ci sonn da lay bàyyi rek yow yaay def li nga man seet ña la raw nga demaat ci ñoom ñu toppaat la ba nga dégg li nga war a jàng loolu mooy fexe ba góorgóorlu ba dégg araf yi amaa nag da nga ko jëfe wala doo ko jëfe loolu moom yoonam niwu ci arafe kese la lay jàngal li yàlla def ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko lii yàlla def ci yow nag sa borom nee na bul yemate ci di jàngale arafe kese fexeel ba li ne ci yow nga def ko ci bindeef yi muy xetti li leen te loolu nag bil himma lay doon waaye bi dës si faqat jàngaleem kese jàngal naa la xam nga demal bu la neexee jëf bu la neexee bàyyi déedéet loolu xeeb na ko waaye ittiwoo gi ittiwoo yàlla naa fexe ba def ko ci yéen bay am yàlla ak àgg ci yàlla rek di seen itte loolu yi ma sama borom digal jaarle ko ci yonent bi nag képp koo xam ne mooy si itte toogal boole njàng mi ak ittiwoo yàlla mësa tas daara mësa teram jàng xam moom ci boppam daara la waaye dana koo xam ne boole jàng mu ànd ak ittiwoo yàlla moo la ñor toogal yaar yëpp ngi fi koo xam ne arafe kese nga soxla waaye ittiwoo yàlla loolu moom daara yi yëpp a koy def foo dem am mën nañ laa jàngal bàyyi la nga dem sa bopp dem leen ñu ci ëpp dem ñu tuut des fa ñu tuuti ñooñee ñenn ña ñenn ña ñëwut ñu mujj ñëw fekk si leen muy yokk ba egsi fii loolu boo koy seet ñaar fukki fan ak juróom-ñaar la ci koor danaa ko di yeesal sax di ko fàttaliku bis bi njëbbul amee ñu wax fukk njëkk a def ñam fa fekkut ba ñëwee daal yeesal loolu day mel ne ni yoon wi doon doxe indi gi mu indi lu yees te xamaguñ ko dafa tax yoon wi dafa yeex lool ba dem na ba ca diwén sa ca koor ga ñu jot a seex si ñaar dama géeg yooyu yëpp ak seex yu jëkki tàmbali seex ñu naan kii li mu fi indi xamaguñ ko njàngale mu diinu ji andi ko njàngale te fekk dañoo xamul waaye moom li muy def dëgg mooy jàngale njàng moo xam du la bàyyi njàng mi waaye da ngay jàng ànd ak jëfe ànd ak bëgg yàlla ak topp yàlla moom la suñu doon wax loolu di tasaaroo ci ne mi ndànk yëf yi yokk ba ca koor ga ca toppaat nag atum lëm mu manqué tuuti ci fan Seex Ibra door a ñëw kon loolu ñu ne moo ko ñeent fukki li ko waral mooy nit ñi comprendre gu ñu woon li si bi jàngale moo tax yëf yi yeex doxinu ko gaaw yi am nay at ba ñëpp xam ko door koo xam gis ku fi ñëw boo demee ni ngay génne say morom aajo yi faju nit ñiy seex bu door nag di doxinu gaaw waaye at mu jëkk ma dafa yeex looloo andi ñi ñuy wàññi ñëpp fanweer ak juróom-ñeent lañ ba Seex Ibra ñëw ñeent fukkeel ko foofu lay toll kon koor gi ci catul koor gi ñaar fukk ak juróom-ñaar la yoon wi sosu di dox ba ca koor ga ca toppaat ci ñaar fukki fan yi Seex Ibra door jëbblu kon juróom-ñaari fanatee mu mat at teewut am na ñeen nat ñu seex comme Sëñ Adama gi moom gis ko ak ñeneen bi yoon wi jógee nag yàggul Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke rythme bi yoon wi amee doxin wu bees bi jaaxal na ñëpp am nañu ko mënta dékku te sëñ bëggut a lor kenn bëgg naa ma ne ñëpp rawatina ay bokkam ñi ko comprendre lu mu def ànd nañ ci ak moom waaye ñu comprendre rut jaaxle nañ te taalibe yi mayu nañu dara rawatina ni Seex Ibra dundee ak ni muy doxee ak ni mu bëgg a def sëñ bi xam na ne yàlla jiital na ko te nanguwut kenn ne ci kanamam te sëñ bi bëggut kenn mer mu ne fa sifeet kër ga bàyyi leen fa njëkk a sañ ci Daarul Baari mooy fi Alaaji Baara dëkk sëñ Fallu mooy kër sëñ Fallu googu ci gaar bi fa la njëkk a def kër bu ñu jógee mbusoo bi Daarul Baari kër la Daaru Salaam dëkk la waaye bu dee kër goo xam ne bokkut ci Mbàkke Daarul Baari la googu la sëñ njëkk am ci kër waaye mujj na yëfi rythme bi àgg foo xam ne mayetuñ kenn dara mbooloo mu bees moo xam ne li ñu andi xamuñu ko te am ñoo xam ne amuñ ci sagu sëñ bi te sëñ bi daa bëgg ku fonk ay bokkam wormaal leen lim leen di jox ci cër kenn xamul man daal kii man la loolu daal jaaxal ko ma daal dem Daaru Salaam xanaa ko sañ ci dëkk ci jamono yooyu tuddi ko Daaru Salaam bëgg nga jàmm teew nag lu jafe la woon ndax booba it néeg bi fii ñu denc maam see Anta la njëkk defarum néeg bu rëy la woon
waaye booba bi mu egsee di ko sanc am na jafe-jafe tuuti ndax dafa mujj yaakaar sëñ Mandumbe sëñ Daam ndax sëñ Abdou Sarr ñetteelu leen ak sëñ bi ñeent ñi ba sëñ bi woo mbooloo mu mel daa xaw a jafe dana ko ne na jàpp koñ rek te ngeen wax bisimilah ci néeg bu réeréer boo xam ne mbooloo ko waroon a yëkkati lu mu néew ne ñeent fukki ku ne jàpp koñ mu ne wax leen bisimilah rek ñu yëkkati woyof tooy ñu yëkkati néeg bi taxawal ko néeg boobu la rafaatale Cheikh Sidi Mokhtar ne ko fii si buntu àjjana mooy fi nga ko denc tey kon day mel ne ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall Mbàkke Kajoor la ko fekk ànd ak moom Mbàkke gépp ñëw Daaru Salaam yeewi ko Daaru Salaam ci digg armeel yi am na guy gu fa ne foofu la ko yeewee mu dem seexi moom ba sëñ bi dem Touba di sañc lam njëkk a def mooy wàññiloo maam Cheikh Anta ñi fi ne ci taalibe bi ñaata lañ mu ne ko juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent mu ne ko nga téeméeral leen mu ne ko am mu ne ko jox naa la loolu lépp ak dëkk bi rafaatale ko daal lem sañc Touba kon sañcub Touba sëñ bi da ko wër lu yàgg njaboot gi ne Daaru Salaam nit ñi ni ñuy doxee ngëm gu bees gi ak doxin gu bees yu wuuteeg liñ xamoon mbir yi boobu daanaka duñu nit daanaka duñ lekk te dañuy sax ci sikkar boobu sax njàngum xasida mii xewagul sikkar la sëñ bi doon defal tudd yàlla rek waxtu mu ne da ngay tudd yàlla tudd bu ñuy bëgg a julli sax dañuy digg taxaw di tudd yàlla ba ñàq tooy xëpp si ba kenn ku ne doo fi nekkati mu doone ñu door la xam nga xam ne booy dugg julli gi day fekk nga sànni adduna fële door dugg ci julli gi noonu la doon yare boobu suñ Mor Kuna Mbàkke moo njëkk ak sëñ bokk nañu njëkk a yëkkati xasida damay wax ne sëñ Mor Kuna murid yëpp am nañ ci moom war nañ ko bàyyi xel ndax moo njëkk a yëkkati xasida boobu ñu bëri xamuñ li loolu dañ ko daa jàng nii rek waaye yëkkati ko rek daaj ko moo ko njëkk a def daanokat yëpp it war nañoo bàyyi xel ki ñuy wax sëñ Amadou Saxir Mbay bàyyi gala bay moo njëkk a daanu daañu ne kii de damaa defe ne daa mat a wutali yëf dafa amee àndandoo xëy na dafa indaalee rab ñu yóbbu ko ci bokk yi ñu seetal ko ay yëf te xamaguñ daanu kat xamuñu ko ab daanu ba ñu waxee sëñ bi ne waaw la newoon ci sahabatu rasul lay xet gaa ko xeeñ rek moo ko indil lii dafay gëj rek te xetam xeeñ ko loolu ko indil lii rasul bi daa wax naa na ngeen góorgóorlu te xam ne saaba yi ñu seen bàyyi ci diine sëñ bi nag bi mu sañcee Touba man nga ne muharram la gis barab bi wër na ko lu yàgg benn rëbb bu ñuy wax buubu ja moo ko gis ci biir àll bi muy wër rek te booba dëkk yi bari ndax ment lool mu yërëm ko defee ne kii nit la nii rek te bu ko bàyyee ndax ment yi dañ koy rey mu digg doo xam moom ne ko man dama lay gis fii toujours rek te fii da nga ko xamul rek waaye man mii di rëbb sax dafa am waxtu mu fi ñëw gi ma fi ñëw rab yu soxora fi ne te dañ lay gaañ buñ la gisee sëñ bi it ni ko yàlla binde moom da ko àndaale li ñu naan complexe mos ko am li ci moom lay wax ni mu ko bëgg a waxee la koy wax ne ko déedéet sama borom moo ma fi dig barab boo xam ne moom lay wër man la ko dencal te moom lay wër te fii la ne waa ji mel ni yàlla da ko dimbali mu teel a gëm li si ñëw nag xaw ma li la sa borom di dencal lu mu de waaye gis naa fi garab goo xam dara nga fa de mu ne ko mu ne ko wan ma ko mu ne ko garab gii daal mbéb gii ma gis bu may rëbb dara ba mu dem tong fi du ma ko mën a jamati xam naa daal làquwaay la rawwaay la muccukaay la man nag jaaxaloon na ma lool waaye tey laa mas a gis kuy wut fii dara waaye xam naa ne fii am dara ngi fi ndax rab yëpp xam nañ ko ba ku ma ci topp sax da ngay dem tong fa boo fa tongee bu ma la fetalee du jam du egg si yow ba nga génn ba dem ba sori ma doon laa mën a rey sëñ bi daal dafa nañ dem nga woon ma ko la ko suñu borom waxoon na ko nit ñun ñu baax ñëpp bëgg Tuubaa waaye yow Tuubaa la bëgg moo tax mu jàppale ci yow bi mu egsee ba ci garab gi mu ne ko gii lay wax de mu daal foofu loxoom bu tedd ba teg ci suñu borom addu ko fi saa sa ne ko barab baa ngi noonu daal di koy fàkkul suñ balli fa li mu njëkk fa ab goppam moom la woolu mu bay la ko wër suñ bi julli fa ñaar rakk ca ngoon suñ Mor Jalla yaa beeg mag njëkk ñëpp àndandoo dafa mbaar ñu daal tàmbali sanc bi loolu nag mu xaram la ba ci rajab nag sanc bi dara àgg
kon sëñ Moodu ci sanc bi la gane àdduna ñu fekk ko sëñ bi wax ko ca sanc bi sanc bi noppee nag ba ñuy dugg ci kër gi war a faane ci la sëñ Fallu ñëw moo tax mu juróom benn weer Muharram ba Rajab noonu la ñu ragante bi mu nekkee Tuubaa nag àdduna sépp di ko fekk ceddo yi dooy buur yi taalibe yi ñëpp rek tubaab yi ñaaw njort ci moom lool yenn sëriñ si am ci moom tiitaange ndax seeni taalibe ngi leen di bàyyi di ñëw ci sëñ bi te ku fi jógee boo demee yor mbooloo mu dul jeex am barke tubaab yi tiit nañ cedd it am nañ ñoo xam ne fiir nañ boole yooyu nag ak xor ñooñal gi nga xor ñooñal murid yi te du tax ñu deltu gannaaw di leen dóor di leen rey di leen def lu ne te faaliwuñ ko dëgër googu ñu dëgëroon mu indi yoon wi di màgg gu gaaw ci diggante boobu sëñ bi nekk fi ñetti at ci këru Tuubaa gi kër gi mooy kër gi rek nga xam ne moo ëmb kër yëpp mooy fi jumaa ji ne dem na ba ca barabu sëñ Baara daanaka ëmb kër sëñ Abdu Lahat kër sëñ Fallu ëmb kër sëñ Tuubaa gi dem na ba jël kër soxna may Kubra ñoom kër bu rëy rëy la woon loolu Tuubaa gépp mooy loolu booba bi mu demee ba am fa ñetti at ñeenteel nag mu dem Daaru Xudoos defaat geneen kër tudd ko Daaru Xudoos da bari lu mu fay ne lool dafa tase ak nit ñi ab diir bi muy sañ ci Daaru Raxmaan kër si bi këru wéetukaay ak jaamukaay yàlla ak di liir ay téeram rek la ko defee borom xam-xam mu dina fa dal di waxtaan ak ñoom ca xam-xam waaye defagu ngir ñëpp dafay dem rek toog fi ab diir borom xam-xam yi mu bëgg a waxtaan ak ñoom bu noppee dellusiwaat Daaru Xudoos bu ñu noddee jàkki Daaru Xudoos mu ñëwaat waaye defu ko woon këru dëkkuwaay koo xam ne dafaa war a toog li lay xamal ne lu dul nit rek xam nga Sëñ Tuubaa bu ma saa ñëw ci kër googu rab yi dañuy tong ci mbagg yi picc yi ndax xam ne yërmaande gisal dañ koy ñemeloo këru Tuubaa gi fi la taalifee ra'iya waaw moom maa sig ra'iya ahada xasra wa salaasimi alfin wa alfin min hijrati man lam yuru kërug Daarul Xuddoos fa la taalifee xoqa nga xam ne ma jaxate kala boobu àgg na ci ndegam suñ ma daan tëdd ñoom la fi bokkaloon ne te dégg na ni sëñ bi jóge te daana ko wane ne da koy toppalee am njàngam ay bindam dégg na nag ni sëñ bi fi mu àgg léegi mu ne naa ko cuq ba xam dooñu suñ mbàkki ma tëdd ji may dégg nga danaa xool ba xam fu mu toll daal di bind aw këyit rek daal di ciy bind xoqa yem ca mooy testament nag di xool ba xam fu mu toll ndaw li bi ñu egsee ba nuyoo fekk ne sëñ bi mott li rempli li des dineer gi waaw moom xoqa rek la bind fekk sëñ bi ne albukaau ala saadatin amwaati ndax dagan na ndax jaadu na ndax yell na di jooy nit yàlla yi faatu sëñ bi ne waaw abki alayhim wa arju fil bukaayi xadam ndax ñoom tabkil araadi alayhim kas samawaati fekk na ndekki woo sëñ moom bëggoon na occasion bu mu am ba bëgg a wane melaw waa këram ak moom ci boppam nu ñu mar a mel kon buy wane nit yàlla yu jëkk yi loolu daa jublu wane boppam ak dëgg taalibe yi ak seex yi ko topp ni ñu mel mooy xoqa foofu la ko defee bu dee kër siñ son fa la taalife Ahmad Souleymane bi sharfi an maziyaati kay maa taxoo de zimami li rasiyaati nga xam ne boobu day won borom xam-xam yi nag ne bu ngeen bëggee gis nag fóore ju jàng kaang li ñaan kaang fóore wannu lef rek nag xool leen li ma bind bu dul baatin baag leer gaag dara ñëw leen xool nag sama rafeti nu mbind ak sama neexi arab loolu la leen woon foofu ba jommal leen dama koy faral di nettali christian boobu def na fa kéemaan koo xam ne kooku ñu daa wax Mbàkke Maane ci njëriñ dañ faa bokk toog sëñ bi defar xaside gi am na ku ñuy wax buuna am naar la woon comme ni ma la wax ne sëñ bi ay naar rek lay waxtaanal foofu xam-xam mu defar xasida gi ba noppi daal di ko ne jàng ko ma dégg buuna di ko jàng mu neex di ko daaj Mbàkke Maane nag dégg sëñ bi fi muy wax jigéen àjjana yi naan lahu najisbun ratibun xaalisun xadirun daw taraibi jaalin liddu junnaati mir'atu azwajiha abdaanuhunna naam isnuru abdaaniha yusri sirajaati di wax nañ mel da seen yaram ya mel ratax ba nang set wecc
leeraay goo xam ne ku ci seetoon fii ci àddina rek déeg yëpp day saf suukar kawat gi buubu nga xam ne bët yi rek boo ko xoolee mën nga cee seetu misaal gi misaal jigéen àjjana yi nag Mbàkke maa ne mëntu ko muñ mu ne ko umpali wu ma ne mën nga ma leen a won ma leen si mi daal def ni loxoom ci suuf rek maasale Mbàkke maa ne dugg àjjana di xool gis mboolum jigéen ñu bari ñu mel noonu nag mu taxaw di leen xool waaye yéen lu ngeen wut fii ñu ne ko suñu borom kër bi wax Mbàkke maa ne la ñu nekk mbooloo mu bari lañ waaye ñun rek ñoo génn fii waaye mbooloo lañ ñun ñëpp mooy suñu jëkkër léegi nag dafa mel na lu fàddu nekkatu fi bi mu ximmili ko sëñ bi ñaan ko ci bopp bi mu dellu si waat nekkaat nit daal ko ne ndax mën naa leen a nekk si waaw bu la soobee kay loolu am baax na moroom daa far nekk leen ñooñu ba ni mu fiy jógee wutut soxna déedéet xoolatu ko day seexlu ñuy te ba la gisee dëgg nag doo mën ci fii dara dañoo yéeme lool kon nag Touba joojee képp bu ci sëñ bi yemante du mu ci géej gi doy na Touba joojee ñam defar boobee seexal lim seexal dem ba ci mujjëm nag 1895 ci Daarul Xuddoos boobu jàkkee ban la fi tabaxoon fii sëñ Mbàkke Madina ne ca liitikaaf boobee ci liitikaaf ba dañoo wax ne laylu xadar googa 25 la moom la fanaane guddi gi àjjuma ba bët setee rek la sallallahu alayhi wasallam ñëw ci yor bi yaa ne ñaari fan a des ci koor gi wala ñett ba bët setee rek ba mu fanaanee guddi gi ba bët set ci biir liitikaaf bi la sallallahu alayhi wasallam ñëw waxanteeg moom la mu waxanteeg moom ne ko cër bi nga am ci yàlla àgg na ci li nga doon wut muy darajee xawsul xutbu te nit yàlla yëpp moom la ñuy wut ndax boo kenn mënta am la raw loolu mooy doon yonente bi rek ab yonente amatut waaye nga doon ko toog fi jotaay boobu mu ne ko li gaa ñi baax ñëpp amoon nag tey jii nga am nga ko bis na ki tey waruma la woon takkal te amoo ñeent fukki at sax waaye dama amut ci yow sago moo tax ma dindi ñaari weer yi nga dese nga doon ko tey ma topp la garaat moo tax ma ànd ak sama àndandoo yi ñu sargal si la jox la daraja ji mu sant ko loolu gërëm ko waaye xeeb loolu yi ne ko loolu lépp baax na jël naa ko téye naa ko waaye damaa bëgg bañ a tàggoo teg yow ànd ak ñii bokk ci sa àndandoo yii nag rek ba faaw lam bëgg lépp it sëñ bi yàlla daf koo may mu bañ a tuut bët te xam gi mu xam ne yàlla mën na lu ne te waxtu ñaanee yàlla dara ñeneen dañ ñaan lii nuñ koy ñaan yàlla kii ñeme na ko kenn ñeme na koo ñaan moom xam na ne yàlla dara gërawut ci moom lam bëgg la ko ñaan rek yàlla defal ko waaw daa ñemee ñaan lu ne yàlla fas ko yéene may lu ne loolu rek la alam léegi lii daa bëgg rek dogu ci xam ne yàlla mën na lu ne dogu ca rek mu ne ko ah diis na gan de te bëgguma nga saalit wala nga yàqule te bari na ku toll fii ñu wan la ko nga bëgg ko te doo ko mën a yëkkati mu ne ko ah roogi da laa xamul moom ndax binduma ko waaye jom ji ak ngor ji ak fit wi attan na ko mu ne ko bisimilah ñu siñante garanti mu daal di wari daa wari rek yàkkamte natt bi génn dëkk bi ndax booba nee na ko dëkk bi moom aar nga ko arasa allahu taala min kulli makruhin wa maxoof ci foofu sëy ni lenn lu la naqari wala lu metti du la fekk ndax aar nga ko te nangul lañ la ko te it sëñ Bousso bi seen i jaay di nitu yàlla bu gisee natt bi jóg dana ko jéem ñaan ñu teggi ko kon nag faaw mu faatu faaw itam nga génn dëkk bi xam naa sëñ moom mënta wax ne na sëñ Bousso bi faatu waaye daal génn dem Mbàkke Bari ndax bëgg natt bi ñëw di néggandiku sëñ Bousso bi it faatu kon toog fa kari ba dégg na sëñ Bousso bi dem na mu ñëw jaal si ko del si waat ba mu del see rek nag la ñu fi tàmbale rooxale zahir yi boor yi di rooxale sëriñ si nga xam ne umpal nañ sëñ bi te bëgg ay taalibe mer di rooxale yëfi ànd ak sababu baatin bi lim naan li daanu dikri wa shukri rafaqa wa zahiri wa batini tawafaqa day mel ne sahiram ak baatinam lépp day ànd lam bindante séyee ko yonent bi teewul mu am sababu zahir yoo xam ne tax nañu jële ko fi waaye loolu lépp mooy la mu waxoon ca Ndar ne Amadou Ndiaye maa bi ñoom ak jaaxasi si bi ñu njëkkee ci moom ne ko tubaab bi nee nañ nga bind ñaan ñu bàyyi la nga dellu sa kër ndax xam nañ ne dañ leen a jaxase waaye gis nañ seet xam nañu li ñuy wax du dëgg ay jaxase la rek te loolu bi ñu ko laataaxu bool nañ ko gaynde gi lu fa nu yóbbu nañ ko fa lu ne def nañ ko ko si mi neen waxu ma woon lu ma fi andi di bind ma ko woon it
du ma waxaate lu ma fi jële du ma ko bind loolu ñu leen wax jaar ci yéen ngir bëgg ngeen wax ma ba ma wax lu ma fi jële du ma ko def ma te boobu bu bindoon rek ñu naan la dafa kon ndam li moom du ko am te moom am na fu mu dëgmal am lu mu jëm xam waaye nii xamuñu ko ci la waxee Amadou Ndiaye la ma ko wax téyel xasida gi naa la fekkaat ba nga wonaan ma ko bul am benn jafe-jafe demal toog damay dem waaye maa ngi ñëw loolu mooy jël benn yoon yi metti lool jafe lool waaye nag ñu gëm sëñ bi jaral leen lu ne jaral leen seen bakkan jaral leen seen addina jaral leen seen lépp nga xam ne booba àgg na ci yoon wi foo xam ne ci yëlbeenu yoon wi boo jébbuloo ñu tas sa jabar boo jébbuloo ñu lakk sa kër boo jébbuloo ñu génn la ci dëkk booba waaye sëñ bi di joo xam te day dikki dindi nag rekki ñaawte fi yoon ci yow ak jikko yu ñaaw yi ba mu set ci diggante bu gàtt kem talaayul kooka na jikko yooyu meloon ca moom kii mën na fi am ñetti weer kii mën na fi am juróom benn weer kii mën na fi am at kii mën na fi am ñetti at waaye na jikko yi meloon ci yow rek kem talaayul noona nañ fi yàggee waaye dana ko wekki ba mu set wecc sànni fële takkal la nag jikko yi rafet yëpp ba nga ànd ak moom mu yóbbu la xiir mbooloo mi ci yow duñ ko sañ a bañ ndax kenn ku sëñ bi jox mbooloo koo xam ne sa daraja tax ñu jox la ko amul boo laajee ki ñuy topp ne ko lu tax ñu du la topp du la wax ne dara tax sëñ Tuubaa rek ka tax ñu dama topp ñuy toppit boo leen nee lu tax ñuy toppit duñ la mën a wax ne kii dara tax ñu dama topp lu sëñ Tuubaa ndax gisuñ ci moom lu ko jar kon kii toppi sëñ bi rek tax ñuy toppi sëñ bi rek tax ndax moo def ci moom loo xam ne ko gis doo ko mën muñ da nga koy topp bu ko defee nag ba muy dem ci géej gi fekk na mu yor ci mbooloo loo xam ne man nga ne yoon wi dolli ko war na ci ay seex waaye li ëpp ci seex yi làq na leen door dem ci liggéey bi te booba li ñenn ñi nga xam ne dañoo ñaawi xel tey wax sax nga xam ne am na ñoo xam ne ba nga ni reet lay jàpp sax naan suñ bi del siwut ba am na ñoo xam ne dañoo dem ba àgg ci bind ko sax ba suñ Murtala dem na ba Chicago weddi ko bind fa xam ne gannaaw bi ñibbisee man mii ci laa gane àdduna ci doom la dafa tont te xel nangu ko yënuwut maanaa te ku koy wax it ànd ko jiitloo sam xel ci li ngay wax sëñ Tuubaa ñëwaatut keneen a ñëw am na ñu koy wax am na ñoo xam ne àgg nañ ci sax naan sëñ Tuubaa ñëwut Tuubaa mi ngi jëriñ ana amet kaay xanaa lii leer na misaal mi lay joxe ni am na ñu àgg ci bañ sëñ bi ba nu ñu ko muñ ba ne sëñ bi mi ngi jëriñ ñëwut Tuubaa léegi yàlla xoola ambit naar mi muñal rek ba mu àgg muñal rek bu fi Mahamadan mi daan noddal sëñ Tuubaa moo jur bàyyam Mahamadan Tandex yi mi nga xam ne sëtub yenent bi la bisum njëkkee ñëw ci sëñ Tuubaa egsi gisagut sëñ bi ne ci jàkk ji sëñ bi daa julli rek ci biir julli gi Mahamadan daal ne man nu may ànd ci julli kaw di nit ku ñuul te xawma sart imaam dañu ne ci moom nit damaa war bu ma noppee sax fay julli gi foofu la toll ndax xamagut sëñ bi keroog la njëkk ñëw jóge gànnaar sëñ bi it gisu ko ci saayir waaye bi sëñ bi sëlmalee daa ubbi fenêtre bi jàkkaarloog moom ne ko axbarani jadduka sallallahu alayhi wa sallam anna man salla fi xalfii fa ka annama salla xalfahu sallallahu alayhi wa sallam ne ko samaam yenent bi nee na ma loolu la ko wax samaam yenent bi nee na ma may na ma képp ku julli sama gannaaw mel nga ne ku julli ci gannaaw nit ñi nii am nañ kayit boo xam ne seeni maam sëñ bi da caa bind wéral seenu sërif bind ko jox leen maamam ji jur baayam moom mii moo waajal sëñ Tuubaa bi mu ñëw njariñ bi mu jógee njariñ bi ñëw Tuubaa xanaa loolu ñuy weddi nañ andi fa loolu moo ko dolli set fekk ko mu set mu dolli ko set maamam moo ko def ku jur baayam moo def lépp ba mu ko defee lii gànn doon wax sànq ci waxtaan wi naan sëriñ bi ni mu organisé adduna da nga naan bu bëggoon adduna moo koy gën a am ñëpp ndax daa xam adduna amu ci soxla sànne ko waaye lim ci jot tey da ko organisé axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan loolu muy wax léegi ne néeg bu masane bu ne du wuti lenn fenn loolaa ci am néeg bii ñu ne Cheikh Ibra ko defar te mu wax ne sama borom newoon na ma xalaawatul jannati foofu nga koy njëkk a mose néeg boobu bii
bàyyi moom mii keroog bi xew-xew bi amee sëñ Basiiru moo ko jëli kër sëñ Matar Bint maamam mu ñëw mu ne ko dañoo bëgg nga waajal sëñ bi na la sëñ Mat Lamin Jóob dimbale ak sëñ Seex Xari Jang nijaay sëñ Basiiru sëñ Seex Jóob nijaay sëñ Basiiru bokk ak ndeyam ndey ak baay mook sëñ Mat Lamin Jóob ñoo ànd ak naar bi maami naar bii moo doon waajal sëñ bi waaw xanaa bu doon ci say nit njorondaay nit kese ku ci amoon sax loola naqari ci sëg nit xanaa doo wasab naar di ko def loo kon da nga koy nëbb ndànk wut say bokk ñu dul wax dara ñu def ko ci suuf waaye wooye naar ba mu ñëw waajal sa maam sa baay ku amoon loo naqari da nga koy nëbb naar bi waaye ab naar ab sërif lañ wooyu mu di ko waajal sëñ bi ànd ak moom ñëw Tuuba kilifa yëpp fekke ko ñaar fukki nit ak juróom-ñetti fekke wàccaayu maama moom bokk nañ ñu duggoon ci biir ak sëñ Mandumbe sëñ Mat Lamin Gay sëñ Mbàkke Buso sëñ Mat Lamin Jóob ñee ko fab dugal ci biir ñee dugg ci biir génnut nii ma la wax kon nag gaa ñi woyefal leen tuuma yooyu yëpp te maase ci nag lenn rek laay ñaan murit yëpp ñu jàpp bu dëgër te bañ a geesu kenn te bañ a xool kenn bañ a déglu kenn te képp kuy wax lu mu war a wax ci sëriñ bi ngir soxar ak bon ak añaan tey sos xam nga li ngeen koy fayee bañ leen a xool bañ leen a déglu waaw dañu leen mel leen amatuñ loolu ñu naan ko ma ay vie la ñu wut ko buñ ko amee ci yéen fi bu waxukaay ko xam ne bu ngeen ci déggee xam ne ñi fiy wax bëgguñ sëñ bi jaayante leen sëñ Tuubaa bu leen ko xool bu leen ci am soxla xanaa loo gisul déggoo ko doo ko tontu da nga leen di mën a muñ ku muy sëñ bi muñ leen ko mu jeex képp noonu rek la wasalaamaaleykum wa rahmatulah